dox mbokk ci dëkk bi ñu bokk ngir mottali yéene. dundee bay dundal bay jëriñu ko baykat bi gis ni ñaqam jooju dana ko jëriñ loolu mooy ëllëgu Sénégal. mënoo jaay sa gerte ah boo amee ku malade mënoo koy faj boo amee ngénte da ngay dem xaaral 200 mètres ngay jaay gerte ñu ko normal loolu lañ bëgg nga génn ñu ci waaw. di ngeen ci dañ de. waaw nañ ci dañ. ci kàttan Yàlla. nañ ci dañ. nañ ci dañ. nañ ci dañ. sonn nañ. gis nga bi ngay ñëw naa fi nga romb yëpp baadalo yi jaay nañ ko te bàcceeguñu ko xam nga lu tax dañoo ndóol amuñu lu ñu lekk fi ne gerte gi yëpp wanteer nañu ko te gisuñu président waxee ban prix la ñuy jëndee gerte amagul te baadalo yi seen gerte yi jeex na. soo ko yëgee ëllëg sa xel daf sóoraale béykat yi sonn nañ sonn nañ torox lañu. ci ndoxteelu 2023 Khalifa Ababacar Sall tàmbali na ab tournée bu ñuy woowee mottali yéene ci réewum Sénégal. dem na nemmeeku sénégalais yépp ci gox-goxaan yi dëkk-dëkkaan yi ak bitim réew mu doon yeggaluk dox mbokk bi président Khalifa Sall tàmbali woon 2016. président jaay foog ñu wax ba léegi ñu ngi fii président ba léegi ñu ngi fii mënuñu jàng mënuñu def dara université bi tëj nañu ba léegi man ICAS laa nekk ba léegi maa ngi fii bitig laa yor. Et comment vous faites vos cours? SAE defuñu dara joxuñu machine joxuñu leneen te xam nga ne connexion mënuñu ko jënd fi ñu nekk ni gis nga courant chaque jour day coûte. ñëwaat buñ paree nan ma may man li ñu gën a ñor mooy ñun dimbali ñu si ay Samb Fall sunu ndugg mi jarul dara. waaw baara xam ñun moom laa koy wax nii. gis nga kaani poivron bii ñuy bay. yàlla xam na day dem ba kilo bi ñun fukki dërëm man daaw sama tool ñoral naa ko. kilo 75 laa ko jaayee génnewul dara saako da nga koy teg lu ndax lu ko waral mooy mbay moom gis nga ba pare ñu dimbali ñu fu nuy xool gis nga ñun ñi koo ci gis man bu ma la waxoon sama âge nga ni déedéet man gis nga ni ma màggate màggatoo man bu ma la waxee ni man 89 laa juddu man nga ni déedéet xam nga lu nu daj sonn dóor waar xoola naaj bi di tàmpe koo ci gis maire la lay wax fekk ki la naan maire sax moo la mag mais su ngeen créé su ngeen organisé wu di ngeen jafe dimbali il faut que ngeen nangu organiser. waaw léegi danoo bëgg yéen ngeen wan ñu yoon wi te jàppal leen dama defe ni kii seen doom la moo tax may wax ak moom mais mën nañ jël sikiri bi sikiri xam nañ ma xam ngeen kii xam naa ko bu baax gis nga ñi s'ils mettent en place un GIE femme xam naa ko bu baax dañ koy boole ko Dieyna Bakar bu USAID. loolu fere lay nekkat fere lay nekkat gasoil da ngay fere par exemple 3 mois gasoil da nga ci nekk ay 700 nangam mi gaal yi 4 tonnes di nga def 3 mois ci engrais gaal yi di dem si gaal yi yëpp loolu moo ko waral fii di fi jóge ci nit di dem si gaal yi di kenn xamul kon lii moo ko waral da ngay liggéey pare doo am dara sax fere sax tool du génn nga mujjee am ay bor di sonn dafa metti quoi ñun ñii yéen a ñu mën a jàppale yéen ñi nga xam ne yéen a yor nga xam ne ay doom baay samay waaw yéen a ñu mën a jàppale taxaw dem nañ si ñii dee nañ ñii àgg nañ dañoo sonn vraiment am na si ñuy ñëwaat ñii ñu jàppale Maroc fii Mauritanie nga xam ne fii leen dëkk fii ngeen taxaw zone bi moom zone bi moom soxla wuñu dara ku leen jàppale ci mbay mi rek dara soxla wuñu mbay mi donc ci jàppale mais tamit imagine nga ñoroon pare xoolal jaxatule sa ku la ñëw moom laa gis léegi lu mu jar fi ay 7000 moom laa gis pass lu mu doon jar ay 40 nangam mille 60000 su ngeen ko yóbboo ba Dakar su ngeen ko yóbboo ba Dakar ñaata lay jar su ngeen ko yóbboo ba Dakar ñaata lay jar comme par exemple xam nga moyen bi tax nga koy yóbbee Dakar sa doo par exemple duñu am moyen boo xam nga par exemple nga jël xaalis bu bëri fere ko ci tool yi par exemple nga ñoral tey nii bëgg jël si jël oto fay kas ay 200 nangam mille wala 300 000 yóbbu ko ba Dakar xam nga loolu tamit pertement gën da ngay dem foofu yaa ngi dégg mu yomb wala ñi wàcce da nga leen juuti ak da nga leen wàcc boo demee ba Dakar daf fay gën a yomb non fa la gën a seere mais ñun mën nañu ko yóbbu baana baana ko jaay baana baana jëm Dakar fay yëpp kat fay wàcc kat fay juuti
marché bi boo fayee boo joxaatee bagage yu bari beneen marché dañ fay fayaat juuti. maanaam boo bëggee dégg dëgg ñun ñuy root ñi xam ñoo nekk si tool di root di fere ñoo ci gën a néew li ñu am. loolu moom ñun duñ ci am dara duñ ko am ñi nga xam ñoo sonn. ici bu lu ñu maire bi defar. moom la ma jigéen ñi wax. ah dégg nga li mu wax. bëgguñ ma ne ñun dañuy bëgg a découpage boo xam ne nii dañuy am suñu maire fii loolu la ñu bëgg Khalifa Sall gis nañu loolu te yàlla na yàlla def nga gagné réew. dégg nga li mu wax te ma bëgg nag li ma la wax nga dégg ko bu baax. ñaar yëpp jàpp naa ko. dégg nga li mu wax. bu njëkk bi mooy napp bi. waaw bi ci tegu mooy communalisation. communalisation ak MDL bii. waaw non boobu moom daañu ko xoolaat. mébét bu am solo boobu dañu ko dakkal ngir bañ ab sampum nëndëm ci élection présidentielle bu 2019 fa la turu mottali yéene soqeekoo. mi ngi nii mooy maire Dakar. moo jiite maire àdduna yëpp léegi. loolu kay xam nañ ko. voilà mu nga ba fa dem France. yàlla mooy ndam la. li ngeen bëgg daal yàlla mooy may yàlla nañu. waaw yaay Khalifa man dama laa bëggoon a gis man. maa ngi nii rek yaay Khalifa. man waaw defe naa ko de Khalifa tudd Khalifa Ababacar sant Sall. sant bu baax. ana waa kër yow. ñu nga fa xam Sall na nga def. sant yàlla alhamdulilah. fii mooy meew njóobeen ñi woteel leen ñi dem seen yoon man na bañ ko sotti naa leen woon lii du dëkk ay naxe la duñ ko samp ba tey sampaguñ comme nga xam nga loolu rek. nee naa leen nag opposition bi ku fi ñëw nañ ko accueillir nañ ko tertu ba mu baax ñoom defuñ ñi dara ndax dénkaguñ leen ki ñu dénkoon la ñuy xaar ba mu ñëw te samput lii loolu moom bu ñëwee moom dana xam li ñuy def ak moom ñoom ñi ñëwoon nee naa leen saari politique yi jeex na nit ñi dofatuñ luñ dëkk ci àll bi am na loo boo ko defee ñun xam nañ fi nga jëm dañuy wàcce fa laay leen duñ ko sam dañuy wax rek dañ ñoo bëgg a nax ñun nag suñ dëkk bee ñu ñor xam nañu ne Dakar waaye ñun moom fii lañ ne courant lañ bëgg courant bi lañ bëgg bokk ci réew mi nee nañ mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. absolument dëgg la. waaw courant ba ne Dakar ne Kaffrine ne Ngandou dañoo bëgg mu ñëw fii parce que su élection xamee ku ne danga fi ñëw comme dañ ñuy soxla nag liñ soxla buñ ko xamee ñun liñ bëggoon nañ ñi ko defal nag. mooy xam état xam réew. mais surtout doon nag taalibe ni yéen sama ndey ak sama baay jóge ca waalo gële ñu xam lan mooy nawle lan mooy gor lan mooy garmi lan mooy kàddu lan mooy nit soo ne da ngay jéem a liggéeyal nit ñi te fonkoo leen respecté woo leen yaa ngi nax sa bopp te dama naan gars yi bu nit def bàyyi jàmbur rek nga xalaat bàyyi li ngay def bàyyi jàmbur wala ndey jàmbur xalaatal sa bos li nga xam ndax li nga ko def war nga ko defam déet ñun ci loolu lañ ñu yare politique nag bëgg a falu di wax du tax ma wax li ma gëm man bon li ma gëm laay wax li ma mën laay wax lu ma dul def du ma ko wax moo tax du ma def politique gu diggaate Dakar gënoon metti ba may jaamaarloo Ablaye Wade laa jaamaarloo ak doomam ak Pape Diop mu yor Sénat gars yi wax ma leen du ma leen dig dara man fii laa dëkk dama ko bëgg a liggéey ak yéen su ngeen ma wóoloo fal leen ma su ngeen ma falee nag ngeen soog a ma jugé mais di fi wax lu mu amoon comme ni ma man dëkk bi ci góor gi ñu jógee kooku ki ni mel ku nekk da ngay sawar di fi dellu si su mu fexee lu ma dul def dootuma fi ñëw dara jaralu ma ko nag dara jaralu ma ko mais li ngeen wax nii effectivement man li nga wax dama ci bëgg c'est-à-dire Khalifa Sall keneen a ci am bu kenn rëy wala tiitër ba tax doo ko wax li nga xalaat kooku yàlla war ba mangoog ko mangoog mais ñaareel bi seen dëkk bi lenn rek laa d'accord ak yow bul waxati ku ñuy defal kaay defal ñu gis nga dëkk bi su fekkee politique la nga ni da nga bëgg a liggéeyal askan wi waroo xaar ñu di la laaj li nga def nag am nga ci droit mais amoo droit ni ma may leen ma wala defal ma bu ko defati benn politicien parce que la muy def par force la ko war a def
sa alal la yor sa doole la yor li mu mën ak la mu doon su dul woon sa barke du ko doon bon nag bàyyi leen di neexal politiciens yi naan may ñu di def par force la ko war def te nag gis nga comme ni nga waxee rek soo rëccee bii pa gars yi xaar la fële parce que démocratie moom mën nga nax gaañe tey suba di nga soxla mu doon problème looloo am solo en tout cas man kontaan naa trop tey parce que nag lii moo solo bi ñu naan ma nuyoo bi ñun lii mooñ tax jóg de man jóg ma pour ay meeting man jóg ma pour def meeting jofle déedéet ñëw toog ci keppaar lii di la déglu damay root si ci yow parce que gis nga fii yaa ma gën a xam li fi ne yaa ma gën a xam li nit ñi soxla suñ ko doon def su ma la ko joxee nga gën ma ko rafet a defal parce que sa bopp ngay defal façon boobu la ñu war tëral léegi xam nga ñun dañu am chance doon ak Senghor ci muy suñu maam Abdou Diouf jàngal ñu liggéey mais ñaar fukki at ak ñeent ngi nii ñu nekk ci opposition donc lu ñu juumoon xam nañ ko lu bonoon ci li ñu def xam nañ ko mais ñiit lu ñu juum xam nañ ko mais surtout ñu nag ñoom bokkuñu gis-gis ñun li ñu gëm mooy nit li ñu gëm mooy mbay li ñu gëm mooy ñaq jariñu ñun loolu la ñu gëm di joxe ay xaalis koo koy joxe du wéy mbay mi ni mu mel ren ay weer a ngi nii ma dugg ci tool yi di fekk ñiy déqi di xool ñiy naaf di xool ñiy góob di xool mais sa xol day jeex da ngay gis dañu fekk benn jigéen fële muy déqi ñu ñëw xool taatu gerte bi amul sax fukki doom ñu mat te fukki doom yi soo ko bësee mu mel ni paftan mooy jiwu ba baaxul amul engrais amul lu ko toppatoo looloo fi war deñ yooyu fi war deñ mais yooyu yéen a koy dindi du ñun kenn parce que man su ma yete benn carte laa am sama bosa kama bosa tolloo mais li ñuy bañ su ngeen ko bañee rek mu noppal en tout cas ñu ngi lay gërëm parce que lii la ñu soxla kilifa yu ñuy wax dëgg bu leen neexal politicien moo la soxla woo ko di nga sa kër gi li fi ne sa 15 mètres carrés la yaa ko moom la lay dundal kenn joxu la ko ba nag lu tax nga fi wax nit ki lu ko neex buñ koy jaayee xanaa nit ci dëkk bi rek duñ xam sax ku ko jënd ñuy jooyee jooy ba ñu ko jooyee jëndal duñ xam sax client bu ko jënd fa ñuy jooy rek ngomba saa bi di ñu monsieur bu rek di jooy ba jëndal ñu ko lii de man maa ko fi indi yoon maa ko bay man maa toog maa ko bay fi ne lii boo ko jaay rek duñ xam dara duñ xam dara soo jaayeen paan bi ñaata ngay yem paan bi léeg-léeg nga boo xanaa fa ngaay buñ la koy jëndal ngaay neexlante gorom de naan koy yow doo ma ko defal loo bëri ay yow loo tuuti loolee bu la fay nga ne ko loolu fa tuuti di doo ma koy yokkal ni naxante moom naa bam la fay paan bi junne wala junne ñaar junne paan bi bu wooyee du bu tooy bi bu wow waaw bu tooy moom ne jëndal bu wow bi moom laay jëndal ñu ne junne wala junne ñaar téeméer te paan buñ ko natti ñu ko sotti ci saako bu ndaw rek mu fees jàpp rek man maa la bindoon ci nekk Dakar ne lu ma gëm ñu lu gëm laa gëmee dafa digg ay gëm la nga dama ñëw leen ba sa kër nag xaw ma nga ñama nemmeeku googu mu amal réew mi rek moo ko tax a jóg ba tax na Khalifa Sall dara ñoru ko lu dul taxawu dëkkam bii di Sénégal tournée bi nag tax na njiitu coalition Khalifa président gën xam jafe-jafe yi sénégalais yi di jànkonteel ci ay kuréelu saafonte toog na ak waa dëkk bi dund na gis na yëg na jafe-jafe yi nit yi di jànkonteel waxtaan na ak ñoom waxtaan yu dugg ci biir xol ci wërum réewum Sénégal ba mu daj Khalifa saafonte na ak ku nekk ngir rek am ay yoon yu mucc ayib yu mën a jëmale Sénégal kanam Khalifa fëgg na buntu ku nekk ak ay kàddu yu am solo. amul ambulance xëy ñu ngi bëgg a jàng école yi nañ muuse yi doy
mënu may wax amul muuse waaye muuse yi koy loolu ci suñuy jafe-jafe la bokk waaw ñun nag ñu ngi nii di la tàllal say loxo di la tàllal suñuy loxo ko di la déglu nag te di la ñaanal nag li nga xam ne moo la yëkkati yàlla na la ko yàlla defal yàlla nañu ko yàlla defal laay wax sax te di nga Khalifa Sall dëkk bii bu fekkee ab feebar la ñun moom Irsa lañ de waaw feebar bii dañ ko war a faji nii dañuy gaawe ndax daanaka rek dee lañ def wallaahi li ma la wax ni moo am ñu ngi lay nuyu nag sarkal daal di kontaan si ñëw kontaan nañ daal man daal xaw ma sax lu ma war a wax ndax Khalifa Sall jógee na Dakar ñëw na meew ah man de bu leen ma ko gis candidat bu war a posé candidat ñu ngi jógee na Dakar rek direct meew maa ngi ko doog a gis bët yi Khalifa am mu ngi wéeru ci nit ki ndox mi ak suuf si ci waxtaan yi ak saafonte yi root na ci li tax mu indi ay saafara ci jafe-jafe askan wi ci diirub fukki weer ak benn Khalifa Sall déglu na bu baax waa Sénégal ak seeni xalaat yu rafet yi war a mën a jëmale réew mi kanam tournée yi mu amal ci réewum Sénégal wërngal këpp dafa yokk pasteefu Khalifa Sall ci dakkal jafe-jafe yi sénégalais yi nekkee li ko dalee Bawal jàpp Fuuta Sine Saloum Njambur Kayor Casamance Fulaadu Sénégal oriental Waalo Dakar ba bitim réew Khalifa Sall fexe na ba saafonte ak waa dëkk yooyu yépp Khalifa déglu na bu baax ndaw ñi ak li jigéen ñi mébét boole kook li mag ñi am ci ay jaar-jaar boo demee tëddal nelaw waaw bu ragal dara ñu ngi ci sa gannaaw waaw ñu ngi ci sa gannaaw bu soobee yàlla man de xama kenn waaye suma waa kër ñoom ñëpp dañ la jàppale moom bu soobee yàlla waaw incha allah ci doxalinam jëm ci yokkute réewum Sénégal soxla na ay ndawam seen doole seen xarañte ak fu ñu mën nekk ci àdduna bi Khalifa Sall boole xam lépp luy mëbët jëmbat na ci tournée yi ay mëbët yu mu fas yéene mottali tànn Khalifa mooy tànn ki mën soqali ëllëgu réew mi parce que man politique xaw ma ci dige bëgguma dige parce que bëgg naa fi dellu si te su ma waxee lu ma defal dootuma fi ñëw donc duma leen dig dara par contre am ngeen ñoo xam ne ñun ñoo nar bi parce que yéen a leen wóolu yéen a ñu leen yónnee te li ñu gëm ñun man duma jóge Dakar fi war yéen ñi fi dëkk yéen a koy defal seen bopp à travers ñi ngeen def donc Khalifa ñu ngi lay ñaanal lii nga bëgg yàlla na la ko yàlla jox. li mu bëgg daal yàlla na la yàlla fal yàlla mooy fal yàlla la fal bu la falee yàlla nga mën a téye réew mi